Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax dañu koy tambalé ak lamb ak le roi des arènes mu nek modulo nak wax ci adversaire am bi nga xamanté ci ñom ñaar war no seug béré mu nek site mom nak modulo dafa ni man dama bëgg ay combat yo xamanteni ci da fay metti dama bëgg ay combat yo xamanteni ci da fay tar dama bëgg ay combat sous autotation gaay mom modulo bom moko wax te neena nak ki xamanteni ci moy site bu fekke parena pour xex ak mom dinako def lim daan def ñeneen ñi wala gaay lolu modulo mom moko wax ku xam site nako wax ni ki xamanteni ci moy modulo tekk nako neenako bu fekke mom site xexna mom modulo lim daan def ñeneen ñi lolu mom fas yeena nako def site mom tarkinda bi batay gay motlo wax ci ñi nga xamanteni ci ñom la jotta beurel neena ama balde mom bu kenn son parce que mom motlo dotul mayete kenn revanche ci carrièream neena mom motlo li def ci carrièream kumu daan jéggina la paré na ci yow dotul delu gannaaw dotul la may revanche am neena ama balde mom ñom ñaar dotu ñu seug beure budé ñancho bi nga xamanteni ci weekend bi mo ngi won ci clubam bam nga xamanteni ci mo ne fofu ci France mu nek Bourge Foot 18 Sadio Mané nak xam ngeen barki dem bala fa dem téwé fa match demb ci dimanche bi mu daldi signé contrat bi nga xamanteni ci mom moy moñel SM 10 Pro Bourge Sadio Mané deb na 65 séances d'entraînement bi gannaaw gi Sadio Mané wax na lan motax deug mu daldi jënd Bourge Foot 18 Sadio Mané néna li tax moy dafa bëgg tamit ubbi fi académie parce xam ngeen gaay loolu bokkon na ci mbobutu Sadio Mané néna bu fi ubbé académie jori fi buñuy progresser mu len di yobbu ci Bourge Foot yenn jori nga xamanteni ci am nañu talent ñomit ñu am chance comme mom Sadio nim fi joggé dem ca France batay carrièream tollu fim tollu néna loolu daf ko bëgg am ay yenn jeune joueur sénégalais té néna nak ay investissement yamul kessé ci football bi li tambali la rek mi ngi nonu gaay Sadio Mané fim toll ni mi ngi tek ay djégo yu am solo ci football bi pour ñi xamanteni ci ay jeune frère am lañu budé nak génération foot Djibi Fall mom néna convocation bu Amara Diouf ci tanière bi néna li day woné ni foot local bi mi ngi def liggéey bo xamanteni ci bu reuy la néna dal lolu dal ndamu foot local bi mom Djibi Fall lolu ko meuna jappé wala néna convocation Amara Diouf ci tanière bi lolu ndamu foot local bi la benen joueur bo xamanteni ci mok Amara Diouf lañu andone convoqué len ci équipe nationale A bi mu nek Mamadou Lamine Camara bi nga xam dafa am gañu Mamadou Lamine Camara bobu nak néna gañu bi nga xamanteni ci amna ko mom mo wéragul bëggon na lol nak rejoindre tanière bi ganna bama joté sama convocation bu ñëk ci équipe nationale A mais yalla nenen lako dogalé téwul nak ma ngi sante entraîneur bi di sante estafam ak ñi nga xamanteni ci ñom ñëpp ñom ñoy liggéey mu ne nak mom paré na pour équipe nationale du Sénégal parce que lolou kessé mom mo nek mbeubeutam mu ne nak japp na ni benen yoon bi mom dina don bu baax néna nak mi ngi and ak équipe nationale du Sénégal mi ngi len di souhaiter ñu gagner sen ay match gagner ko ay ndam yo xamanteni ci yu reuy la mi ngi nonu gaay mom Lamine Camara Mamadou Lamine Camara gannaaw ba mu blessé mënul ñew équipe nationale du Sénégal lolou mom mo nek ay cadeau budé DTN bi mu nek Mayassine Mar nga xamanteni moy directeur technique bu Fédération Sénégalaise de Football mom nak dafa wax ci walu but soccer néna but soccer bi choix lañ bëgg def dañu bëgg wut coach bo xamanteni ci coach de haut niveau la coach bo xamanteni ci mën na no sax gagnel coupe du monde lool lañ bëgg néna but soccer bi dañu bëgg coach bo xamanteni ci coach de haut niveau la coach bo xamanteni ci dal dina mëna capable la yëkëti équipe bi ba mu kawé ba sax ba équipe bi mëna jël coupe du monde wala néna actuellement entraîneur bobu lañ bëggal but soccer bi nga xamanteni ci Mamadou Diallo mo fa nek entraîneur mo fa remplacer won Omar Ngall Silla bi nga xamanteni ci ca Maroc la démon mom nak DTN bi limu wax ci but soccer bi lolu tamit bëggon nañ ko ci équipe nationale A bi wala ñu wutul ñun aussi tamit entraîneur bo xamanteni ci dina mëna yëkëti équipe bi ba ñëpp gis dayo équipe nationale bu Sénégal mais nak ñom fim toll ni but soccer bi dal lañ bëggal entraîneur de haut niveau wala but soccer bi lañ ko bëggal mi ngi nonu gaay mom DTN bi mom mo rotal cadre yoyu mu nekk Mayassine Mar entraîneur bi nga xamanteni ci mom mo yob Nigeria ci finale bi ci coupe d'Afrique bi nga xamanteni ci mom mo jall mu nek José Pesero nak fim toll ni mi ngi waxtaan ak fekk foot bi mu nek Fédération Camerounaise de Football
pour bok ci ñi xamanteni ci dal war nañ leena tan kenn ci ñom wara ñew remplacer Rigobert Song bi nga xamanteni ci joge na fa mi ngi non gaay mom José Pesero fim toll ni mo ngi en discussion ak ñi xamanteni ci ñom ñodi Fédération Camerounaise de football bi budé ñi xamanteni ci ñom ñodi wa Real de Madrid nak sen joueur bi nga xamanteni ci moy Arda Güler nénañu dal fofu ci Real de Madrid ci sen vestiaire bi dañuy waxtaan lu bari pied gauche muy gaucher bu Arda Güler bi ñom dal dañu japp di tank gauche Arda Güler bi danaka mëna lu né parce que Arda Güler gaucher bu Madrid la yor ñom nak jori ak ñi xamanteni ci ñoy staff bu Carlo Ancelotti bi nénañu fofu ci Real de Madrid dañ koy waxtaan lu bari nan gauche Arda Güler bi gauche Arda Güler bi dafa sax mi ngi non gaay mom pepite turki bi da fay woné bopam bu baaxa baax ci minute yi new yi nga xamanteni ci Ancelotti daf ko koy may ñom nak Real de Madrid ñi xamanteni ci ño gëna décisif bi saison bi tambalé ba légui fofu ci Real ñi la boudé Bellingham mom 20 buts la am ak 9 passes décisives top ci Vinicius Junior am 18 buts ak 8 passes décisives ki nga xamanteni ci mom modi Rodrigo mom 13 buts la am ak 8 passes décisives sen attaquant bi nga xam moy Kossolu mom 13 buts la am ak 3 passes décisives boudé Brahim Diaz mi nga am 9 buts ak 4 passes décisives ngeen gis ni jouru Real de Madrid yoyu fi mu toll ni dañuy woné sen bop bu baaxa baax boudé nak Kylian Mbappé demb la dougal 250e buum en toute compétition confondue ak Paris Saint-Germain depuis bam fa ñëw ba légui 250 buu la dougal mom Mbappé ci 297 match yo xamanteni ci jogonté nako ak Paris Saint-Germain mu nek nak gaay Mbappé bo xamanteni ci vraiment gaay Mbappé da fay toj Paris Saint-Germain Mbappé mi ngi nonu 250 buu la dougalugum ak Paris Saint-Germain Mbappé nak entraîneur muy Luis Enrique wax na ci mom gannaaw demb bi sen match jexé ñu japp Montpellier door ko door yu metti Mbappé da di def triplé mom nak Luis Enrique néna fimu toll ni dal ñun Mbappé bi nga xamanteni ci am nañ ko ba légui mu nessun jour ness ci sun ay loxo Mbappé dañuy profito ci mom ci numu gëna yagge nak ak ci ni nga xamanteni ci non lañ ko mëné wala dañuy fexé ba profito ci Kylian Mbappé mu ni nak gannaaw gi nak budé Mbappé dem na ñun suñu niveau dinañ ko gëna mëna yëkëti wala dinañ ko gëna mëna yëkëti même sans Kylian Mbappé parce que lolu tamit ñu ngi koy liggéey mune nak man depuis bima fi ñew fi Paris bima jëlé fonction ci sama premier jour la leen waxon ni man ku chance la parce que Paris bima ñew dal dama fay am ay joueur yo xamanteni ci yu incroyable lañu am qualité yo xamanteni ci yu doy war la ak état d'esprit bo xamanteni ci bu baaxa baax la loolu mo motax man dal ku am chance la man Luis Enrique boudé Barça bi nga xamanteni ci demb dafa door Colchonero Resi muy wa Atlético de Madrid 3-0 sen joueur bi nga xamanteni ci moy Sergio Roberto muy sen capitaine néna am nañu équipe bo xamanteni ci bu mag la équipe bo xamanteni ci bu am doole la fim toll ni dal li nga xamanteni ci mom mo upp solo moy saison bi ni nga xamanteni ci non lañ ko commencer ni ñu continuer ko ni parce que fim toll ni équipe bi mi ngi téggu ci raay yi équipe bi mi ngi am ay ndam équipe bi mo ngi def ay jaloore ñun ñepp loolu lañu doon xaar bu de nak Joao Félix mom néna ñi nga xamanteni ci ñoy Atlético de Madrid bi saison bi tambalé ba légui kenn dooru len ci sen terrain néna ñu daal di ñew door len fa 3-0 néna lool dafa nek lo xamanteni ci jaloré la dafa nek lo xamanteni ci lu reuy la mom Joao Félix doomu Portugal bi nga xam Atlético de Madrid moko ali ca Barça te dembu mu duggal ubi score bi mom mo wax loolu budé jouru Chelsea bi nga xamanteni ci moy Cole Palmer nak momit ma ngay woné bopam te Chelsea ma nga xamanteni ci fa la nek mom doomu Angleterre bi ci 37 match yo xamanteni ci joué gum nako ak Blues yi 16 buts la ci duggal daldi def 11 passes décisives mom nak Chelsea lum né ci jafé Chelsea lu fa mbir yi yéme mom Cole Palmer da fay woné bopam Chelsea bobu nak ci histoireu FA Cup of ci Angleterre mo nek 3e équipe bi nga xamanteni ci mo upp limuy jouer ay demi-finale ci FA Cup parce que bu dey Manchester United mo ne ci bobu mom jouer na lu tollok 31 fois demi-finale FA Cup demi-finale bi nga xamanteni ci qualifier nako nak war ko jouer ñom Manchester United moko def 32 fois bu dey Arsenal jouer na demi-finale FA Cup lu tollok 30 fois Chelsea mosna jouer demi-finale FA Cup lu toll ci 26 fois voilà Chelsea bu Nicolas Jackson buñ ko jouer nak
contre Manchester City muy bi di ñew da fay nek 27 demi finale FA Cup yo xamanteni ci ñom Chelsea jogante nan ko mu nek gaay palmarès bo xamanteni ci FA Cup ñom Chelsea bokku nañu ñok Manchester United bi nga xamone ci bop bi ni ëppale liñ jouer demi finale compétition bobu gaay sen media TV le wey leen di abonner di aimer bu leen neexew samit ngeen di partager.